poste. Waaw. Yo, ko jëf. Yo, tax de. Ban place? Way. Yo, wër. Ko se yama toyal ni. Tour ndox man. Ko se yabo ma nak ma yoy di tour ndox. Mene sétal ndax li ndox la. Sétal ndax li ndox la. Lambal li ndax ndox la. Ko se way, yama tour ndox. Mene lambal li ndax ndox la. Ye, danu na di. Ha yo nga ko mu nan dan. Yo ni danu wa nopi mere heure bi bu la fekkone nga jang alcorane ba nga def dog sa kurus gi ko non do genné man yu ni ganna defuma lolou yeb legui nelaw la don def ha tay mako dama ko gënt amut yo bi de dang koy orat bi koor bi dang koy orat bi tak na fu jogal dem sangudi mané xam nga ci dara lu la leer sangudi nga wara jog dem def amu toni yo ni nga lo ba genné man ni ni dem sangudi fum ne ni lo nga wara dem mu tey chaaji ni ni njulli wa ma yo nga ma nga mo sangudi ah ma ngou toni yo ni ne kalifa nga ci kon ni nga lo digg becc bi mu waron la fekk nga jang alcorane ba ngay def dog ta ko tok fi ba daam nan man bon ba ko gañ wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ku doon nelaw ci beccug wéru koor gentene yaangé sey goor nga wala jigen nga dara fekkul la ci da ngay jog rek sangu ci janaba daal dem julli mok ku wor ba pare joom lek ñoyam yenenbi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ci hadith ne yalla mo la lek lo mo la nan lo donte ne amna ci madhhabu imam malik ñom dañu wax ne sop nañ nga fay bis bobu waye waxuñ ne sax warna wa kon nak dara warut ko ci day jog sangu rek dem julli ji barakallahu fikum Thanks for watching and please don't forget to subscribe.